Assalamu alaikum wa rahmatullah. Man lo Ousmane Dramé bou le réveil des consciences. Dañu dit soir nou rek pour finaliser suñu xalat jëmé ko ci élection yi nga xamné ci luñu jëm. Ñun wa réveil des consciences jamm lañ bëgg. Bu sañu jamm rek kay am. Té jamm képp lañ woté. Way mbur mu ne nak dafa tolo ak yoon. Waraw ci yoon wo xamne un bok tak la babu bi so joté ñu bok ko rafetal ñu bëgguna xamal Macky Sall ne ko fraude électorale du fi am nam fi defoon jeer rew mi te gañewul rien ne sera plus comme jamais comme avant amul luñ koy jéggal wala luñ koy may droit lañ bëgg no justice no peace bu dëgg amut jamm du mëna am. Dama né nous sommes à la défensive d'un provoqué waye nak li charte yi wax bu ko Macky Sall wacce dama né da nu nek en défense pour couvrir cette nation bi nga xamné yalla nuko jox té buñ ko ñaké dut nu am lenen élection dafa wara jaar yoon té luy soti tambalé ca tambalé ba baxut mënu fexé ba mujj ga bax kenn ku ne xam na ne inscription yi jaarut yoon kenn ku ci nekk xam na ne fichier électoral bi jaarut yoon kenn ku ci ne xam na ne bulletin yi technique biñ ci indi lal ko ci dina leen ko xoj jaarut yoon te kenn ku ci ne xam na ne carte yi jaarut yoon. Comment se fait-il que dans un pays démocratique nga am ne carte d'identité mu identifier l'homme moko permettre tous ses droits ñu bind ci ginnaw carte wa tu n'as pas de droit de vote koku fa ndam ci am rew donc opposition bi accepte ni lu bari té amna yo xam nga diko accepté té du yoon ak ndëngëté la masla baxut dama né amna lol boko masla ya kan koy maslayam patan askan wi faayul opposition bi askan wi faayul Macky Sall li askan yu bëgg moy dëgg ñu voté ci yoon ki gagné ki gagné wul xamné gagné nañ ko ñu déll xal Macky Sall ak France du leen may ben virgule bo xamné dañu mëna jéggi jël caisse gi dem kilifi diini nek respecté nañ leen ciir bu ne jox nañ leen ko waye boy xol day mel mérité wu leen ko ndax Macky Sall nit la ko xam dafa mel dañ ko ragal nit la xamé ci togn nga dëkk taxaw di saw ci sun kaw bu né bërit ba jéko ngeen jog wax wayé lamone ci Mohamed Mars bé lu moy am ci élection yi dama néu fraude amé Sénégal dana tak la koy tal nak ak fa di tambalé moy lépp lo mé intérêt France mo ñor ba ca dé sit ñoo ngi interpeller armée bi xamna né armée duñ ci jëm dara parce que l'armée française du Sénégal kon armée bobu du moy teup man li jenti dara ba taxna sun soldat yi dañu retraité ñi ngi leen di talal lox ngir yalla walu leen askan wi yeen dem ngeen jëmbeul fu xéxal tubab bi yeen dem ngeen Madagascar xéxal tubab bi dem ngeen Algérie xéxal tubab bi 14-18 xéxal tubab bi 39-40 ngeen xéxal tubab bi ay dimbali leen seenu askane len soxla jog len bu ngeen joge seen yenen militaire yi dañu len comprendre fune de ngeen fa ngir yalla deelel Senegal ngir yalla de Rwanda de ngeen fa dama ne fune makatal mu karam de ngeen fa fu ngeen deewul amut Iraq de ngeen fa away deelen ngir yalla pour le Senegal dama ne les militaires retraités on vous tend la main ngi li tanal loxo di len ñaan ngeen fekk ci di len ñaan ngeen dimbali askan fi Senegal jëm xam ngeen ne baxut armée bi dafa yom armée bi français armée française moté ci xoor yi armée bi mënu ñu yëngal dara chef yi nekk ñu Macky Sall yam dama ne armée française du Senegal mo fi am bu ngeen jogul japp ci dana ñaaw motax seenu taxaway day am solo dikki len en masse organiser peuple bi
en masse, diable les peuples, les étudiants, en général. Une révolution commence par les campus universitaires, les étudiants, le syndicat, les masses populaires, les ouvriers, les paysans, petit kep ko xamné ci organisation humanitaire nga ñoo nga lay ñaan bis ba nga taxaw dama né jamm rek lañ bëgg jamm lañuy wut ci ngeen lu jamm ba neugani amuñu jamm sétlu li ma leen di wax jamm musuñu ko am tay c'est une occasion ñun ñëpp ñu jox xex xex bo xamné réem lañuy pokati réem Ousmane Sonko mumuko Ousmane Sonko taxul ñuy xex réew mi Khalifa Sall taxul ñuy xex Khalifa Sall ñuruñu Barthélemy taxul ñuy xex dama ne amul kenn ko xamne ci mo no ñor luddul réew mi motax dama ne jigen ni ku yor kuddu ci war nang ko genné damiti cour genné len ko dama ne lañu jëk toj moy li France mom wa li xamne noko mom dañu dem ci maslaga bu ci seuss dama ne yeen wa kédugu dama ne or bi arrêté len ko bu kenn gassati or bi arrêté len ko dama ne bu kenn gassati dama ne fep fo xamne compagnie la ay tubab nek fa ngeen fexé bam taxaw yeen fété tiwaone dama ne mboro yeen ñep ICS bu dara di ngoti nangu len ICS yeen nako mom engrais bi nako mom phosphate bi nako mom tey len lepp ba nouvelle ordre ñew dama ne la police nationale dama ne bu yag ba tay ngi masla ak yeen ngeen melni du ngeen nit jili yat diko teug ci bop Senegal di door Senegal di len duma ngir seen njariñ ak seen yo xamne ñoko mom diko laaj dama da ngeen rus te bu ëllegé dama da bu toga te tax da ngeen rus yi da ngeen koy bayyi je fais mon travail non ku la ligue amna mën na ko liggéelu da ngay lank as gor day goré bir borom dafa wara xol lam cey def mais ni ngeen bëgg nekké alkati te drog ba nga daw yamba jangi daw sacc ya nga dem lepp lo xam lu bondam yu circuler ci dekk bi ak tiaga ji ak lepp ba ci pédophilie ak gor jigen lepp ci rew mi te police rek legu ci dara kon police bu xali fippo ngir yalla jappali len xalé yi fekk ci len askan wi li ñu xex Sénégal tax ñu diko xex li ñu xex libérer rew mi tax ñu xex li ñu xex fokkar ci sun souveraineté nationale jox sun indépendance deugal doon ay gor mom sunu rew li ñu xex delu ci l'islam jele fi laïcité bi li ñu xex nun ak sun bokki chrétien yi ñu joxante loxo jappante jubanti rew mi tek ko ci yoon wo xamne day depo ak ñi nga xamne mo répondre ak sun mode de vie sun culture de vie li ñu xex dama ne kilifa yi diine yi kilifa yi di bobo neug ni yeen ci ñoon bobo neug ni yeen nga wax ñuy jëf lu gënu ma sa sante def nañ ko yeen ruñ seeni tol baye len lu ne defalul amut tuba bi ngalab ñu jall ay tuba bi ñu li ngalab ñu jall Macky Sall taxaw di saw ci sun kaw waxu len ko dara te man ca dara ndax kat alal gi mu len jox xam nañ nu mu tollu ay talibé ci trésor public bi dafa manké xam nañ ko te li cipp ci yende jëm ci kan bokku xanté deug yeen élève yi responsabilité yeen dog len taxaw kan len dog taxaw nang rew mi nun mag ñi ño taxaw di len xamal ak di len daggi ak di len japp pour ngeen mëna jox lijeenti li bu ngeen jogul France du dik kenn du dik diko lijeenti kon moy jéggul te ñaan jamm yalla yalla sutura te serigne ci nek nit wagnou ko len and ak askan wi ngir yalla wagnou ko len and ak talibé yi ngir yalla wagnou ko len encourager ta dama ne buddi len ay xer ca badar yonenti dafa jog tay li am Sénégal dama ne politique serigne ci jog len kenn ku ne buddi yat dama ne organiser len talibé yi li ñu xexexum l'islam la buñ ko defé ba Macky Sall jogé fi islam pur le Sénégal di dund tank jëlu ñu fi laïcité bi du ngeen dem ndax mom leen seen bop te mu seen bop ti nit bënt am ñaari borom di jax dama ni yalla mënu no mom lu ñu ko tubab bi mom no duñ ko nangu kën dir ci l'islam kën deglu nak Pape Diop dajé nañ New York mu posé ko ben question ci indépendance qui est la souveraineté nationale bu noppé nak ñu deglu Ousmane Sonko wax souveraineté moy lan waaw xaram ñu déglu Pape Diop maire de Dakar Pape Diop nga xamne mo nekkone président du Sénat président de l'Assemblée ñu ko déglu bax ci indépendance question mbok mi assalamu alaykum no tudd ak fay woté
ay malikum salam ma ngi ziar man Ousmane Dramé ñong ko dal waxa baxa bax lool mu fek deug la duñu den fenn dama koy laaj ci aqullahi taala ndax mom beutum bi ma fa ngey tek la décoration de l'indépendance du Sénégal manam kuy woné né France mo signé ak kan signé pour ñam indépendance ndax ma indépendance yu leewuma ndax mom mom mu mag ci politique momu ci jitu dama koy laaj diko ñaan ndax beutum bi ma fa ngey tek document bi France signé dit ko la décoration de l'indépendance du Sénégal ak kan ak France ñoko signé ma ngi jéggulu merci beaucoup ma ngi lay gërëm nga may ma dama wax bewoté légui moy build opérer un transfert ma wax ko pour yeen ñi nek fi dañ ko xam ma ngi lay gërëm ci lolu wax deug yalla déclaration de l'indépendance du Sénégal gisuma fuñ ko signé deug yalla xamna ni avant indépendance amna un fait bo xamni qui reste toujours troublant man dans ma tête bo xamni batay daf ma jaxal parce que bi nga xamé ni le général de Gaulle mi ngi ñew Dakar di wër pays africain pour ñi bëgg nek dans la communauté française wala ñi bëgg jël sen indépendance xamna ni boba Lamine Gueye Senghor ak Momadou Dia ñoo fi nekkon alors je ne sais pas ba tay xawma motax histoire il faut que ñu sét di wax xalé yi li xew Senghor dafa dawon nekul ci rewma lu toll ni général de Gaulle di ñew pour laaj da ngeen bëgg indépendance ou pas mu daw Momadou Dia tam nekku fon wal jojo moko téru ce fait là man reste troublant pour moi war nañu wax lan mo xewon ba tax ñu daw ba wal jojo mo doon tont de Gaulle ba de Gaulle di wax nan si vous voulez l'indépendance prenez-la avec les porteurs de pancarte donc ça veut dire que mom bëggulone ñu am indépendance waye dal bobu affaire dal doyna war ci man mais wax dëgg yalla gisuma ben document bu woné ñi signé indépendance Sénégal waye wax nga ma lo xamni bu may déllu wax dëgg yalla muy Sénégal wala France dana fexé ba xam lool merci ana dëngën Pape Diop maire de Dakar Pape Diop di kilifa Pape Diop dana bay laaj réew mi Pape Diop président de l'Assemblée nationale Pape Diop tay wouru ko né am nañ indépendance musta gis keuyit woné am nañ indépendance ke deglu Ousmane Sonko mi lidjenté nek indépendance souveraineté nationale ke deglu Ousmane lim wax mom né len man sama conviction té moy sen conviction yeen ñep moy que on a une chance historique de rattraper les moments importants qu'on a raté dans ce pays. On a une chance historique de reprendre notre destin en main et surtout de reprendre notre souveraineté nationale. On a une chance historique d'être définitivement et réellement indépendant parce qu'on ne l'est pas. Li ñu raté won ak ñom Momadou Dia ak ñom Cheikh Anta ak ñom Thomas Sankara am nañu 2019 bi une chance de rattraper ça. Parce que kenn ku ne ci yeen su ngeen fi toggé ba heure bi ci sedd bi ak guddi gi te kenn joxuñu ko fukki dërëm c'est parce que yeen kenn ku ne am ngeen conviction ci ñaar moy yan moy kenn ku ñek ci yeen amna conviction ak yeg ni vous avez le meilleur candidat waye kenn ku ne ci yeen amna conviction ak certitude également que vous avez le meilleur programme pour le Sénégal aw ginaaw lu mbokki deglu sonko deglu Pape Diop kon war na leer leer ne amuñu indépendance Pape Diop leral nako Ousmane Sonko deggal ko kan bokku jog and ak Ousmane Sonko créer sun souveraineté nationale nit day mom alal mom bopam mom khalis mom culture mom éducationam kan bokku jog te defaru té kat élection yi bu len faté kouri yat yi damiti sakedi luway fornako indi bu len bayyi Macky Sall sat ko ma Sall jo ay dojat ay xéer rek dama né jarna dem Dubai indi conteneuru xéer dem Dubai jeli conteneuru xéer ñun immigré jaral nañ nako kan bokku jog defaru nangu rew mi defar ko assalamu alaykum wa rahmatullah man Ousmane Dramé bu le réveil des consciences